asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi maa ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam di jaajëfal Mohamed Lawson ci invitation bi ñu nar a waxtaanee thème boo xam ne mi ngi jëme ci wàllu feebar yu mën a nekk ci put maanaam ñu koy wax gorge ci tubaab balaa loolu nag damay ñu ko tàmbali ci def présentation wu spécialité bu ñuy wax ORL ndax nit dina koy dégg te bañ a xam lan la ëmb dëggantaan ORL soo ko déggee mooy O bi mi ngi tekki otologie maanaam lu jëm ci wàllu xam-xamu nopp R bi di rhinologie mu jëm ci wàllu bakken L bi di laryngologie jëm ci wàllu put maanaam lu ñuy wax larynx donc soo ko doon tënk da nga naan mooy spécialité boo xam ne day lijjanti lu jëm ci feebaru bakken put ak nopp donc loolu mooy spécialité ORL mën na mu ëmb nag beneen fànn boo xam ne mooy lu ñuy wax chirurgie cervico-faciale mooy lépp lu jëm ci wàllu opération bu concerné lii di put ak ci kanam sujet bu ñu bëgg waxtaane nag mu jëm ci wàllu feebaru put nag soo ko déggee ñu koy wax ci ORL dafa bari lu mu ëmb mais mën nañ ko tënk ci ñaar benn bi mooy li ñu wax pharynx mooy soo xoolee nit ki su fekkee da nga xool ci put bi li ci ginnaaw loolu la ñuy wax pharynx am na nag ñetti xeetu pharynx mais li ñu soxla ci dugg ci détail yooyu ñoom ñoo toftalante ñuy tàmbali ci ginnaaw bakken bi wàcc ba ci fu muy jokkalante ak œsophage bi beneen ñaareel bi mooy li ñuy wax larynx mooy appareil boo xam ne moom mooy tax ñuy mën a wax ni ñuy dégg suñu waxukaay bi ci appareil boobu la nekk moom mi ngi ci put bi non seulement moom mooy tax ñuy wax waaye nooy bi nga xam ne moom la ñuy nooyi mi ngi jaaree ci larynx bi pour mën a wàcc ci trachée bi jëm ci poumon yi donc mu nekk ñaari appareil yoo xam ne ñoom ñoo nekk ci put bi ñu am solo lool lu jëm ci wàllu lekk lu jëm ci wàllu wax ak li jëm ci wàllu nooy donc feebar bu gàllankoor nit rek ci put bi léeg-léeg dina gàllankoor lu jëm ci wàllu lekkam wala mu gàllankoor ci wàllu waxam wala mu am di gàllankoor lu jëm ci wàllu nooyi ci biir put boobu am na ci ay cër bu ci bokk na ci yoo xam ne bu gën a siiw moom la ñuy wax amygdale am na ñuy souvent dinaan dama angine ndax ci put bi day metti amygdale boobu nag dafa am importance ci nit di jëm ci wàllu lu ñuy wax défense immunitaire maanaam su fekkee da nga am feebar bu la gàllankoor dafa bokk ci yoo xam ne moom mooy aar doomu aadama waaye nag mën na ay feebar mën na ko gàllankoor mu def angine wala sax mën na nekk yeneen xeetu feebar waaye dinañ ci dellu si incha allah maintenant xeetu feebar yi nga xam ne moom moo mën a am ci put ay feebar yu bari la dañ koy jéem a tënk rek ci ay catégorie feebar bu njëkk bi mooy feebar boo xam ne nit ki daf ko judduwaale loolu dina am ci put maanaam xale bi juddu mu am ay cëram yoo xam ne matul wala cër bi sax manqué bañ a am far loolu dinañ ko remarqué di ko xale bi soit mu am jafe-jafe ci wàllu nooyi wala suy jooy kenn du ko mën a dégg ndax malformation bi mu am wala suy lekk léeg-léeg mu lekk bi bañ a jàll wala sax muy jàll ci bakken bi wala yu mel noonu donc malformation yooyu day am ci put beneen bi mooy yoo xam ne dafa dab nit ki ñu wax ay maladies infectieuses wala maladie inflammatoire bon maladie infectieuse yi mën nañ ci tudd comme angine bu ñu tudd sànq boo xam ne infection la buy am ci amygdale yi donc infection boobu lu muy amee ci amygdale yi lu mën a amee ci yeneen partie yu jëm ci wàllu pharynx bi wala mu am ci waxukaay bi
mu am aussi li ñu tuddee les maladies tumorales. Maladie tumorale soo ko déggee mooy xeetu donj boo xam ne dafay feeñ ci putu doomu aadama. put boobu nag donj boobu mën na nekk loo xam ne mën na bañ a garaaw comme lu ñuy wax des tumeurs bénignes waaye mën na nekk lu garaaw lu ñuy wax des tumeurs malignes maanaam mooy cancer. loolu nekkul loo xam ne dafa exceptionnel maanaam cancer ci wàllu put dafa bëri surtout jamono bu ñu toll nii mu bëri ci cër bu ñuy wax put maanaam lu ci ëpp mooy ci larynx bi ak ci hypopharynx nga xam ne lekk bi foofu lay jaaree pour mën a wàcc ci œsophage. bon am na yeneen xeetu feebar yoo xam ne aussi mën na gàllankoor nit ki maanaam lu ñuy wax les corps étrangers boobu xam naa dinaa ci dolli si waat ci audio bi ci kanam. donc beneen aspect bi mooy corps étranger yi ma tudd sànq maanaam mooy loo xam ne bokkul ci nit mu wond ko mu càng ci put bi loolu nekk loo xam ne dafa bëri ci xale yi nag la ëppee soit xale bi dafay lekk mu lekk loo xam ne dafay càng ci put bi walla mu coroxaan mu jàll ci nooyukaay bi moo tax ñu naan xale suy lekk da ngay seetlu lan lay lekk mu bañ a wondu ay yax walla mu jël ay donju yàpp yoo xam ne ëpp na loo xam ne mën na ko jàllale. waaw dinañ ko seetlu aussi ci wàllu ay fowukaay yoo xam ne xale bi da koy sex mu war na ko mu càng ci put bi walla mu dem ci nooyukaay bi léegi mën na nekk xaalis walla mu nekk ay jaaro bépp jumtukaay boo xam ne lu sew la loo xam ne xale daanaka war koo jëfandikoo war nañ fexe di ko moytul parce que mën na ko andi ay gàllankoor. bon pour boobu mën nañ ci dellu ci kaw bi amoon jamono yi passé ci benn école am na xale bu waxoon ni xëy na dafa am lu mu wàll ba mu faat ci bakkanam donc ci tënk daal mën nañ ko wax ni xeetu feebar yu jëm ci wàllu put mën nañ ko tënk ci yooyu maanaam loo xam ne dafa nit ki daf ko judduwaale walla mu dab ko yu koy dab nag soit loo xam ne ay infection lay doon walla inflammation walla sax ay allergie beneen bi mu nekk ay feebaru cancer walla mu nekk loo xam ne nit ki daf ko wond walla mu naan ko mu am gàllankoor bu mu ko def ci putam. waaw am na ci yeneen aspect yooyu yu ci am aussi mais bañ a yaatal wax ji trop moo tax ñu tënk ko ci yooyu léegi ñu ngi xaar ñi seen réaction su fekkee am na ay question yoo xam ne préparé nañ ko ñu xool naka lañ ci mën a tontoo. barakallahu fikum. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk groupe Ar-Rahma ñoo ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di baalu àq nag ñëpp nag ci yéex a dugg def présentation bi dañoo amoon tuuti souci ci connexion bi mu yéex lool ñoo ngi jéglu ba xam naa lii moom miinu leen ko ci bu ñu invité nit di jéglu bu baax a baax a baax tey nag ñu amoon nag am gan muy docteur Ibrahima Silla nekk spécialiste ci domaine bi ñuy wax otorhinolaryngologie et chirurgie cervico-faciale nekk ci hôpital Fann moom lañ dalal ni tey mu nekk suñ gan xam naa nag docteur moom lii ñu prononcé xaw ma na xam noonu le domaine bi moom dëgg-dëgg moom xamuñu ko miinuñu ko waaye nag xam naa di ñëw di wax mbokk yi képp koo xam ne daal am nga laaj ci domaine bi ci mbir mi mën ngaa dugg laaj ko docteur incha allah dina la ci tontu ñu nit nag ñu ngi ñëw ak ci yeneen laaj incha allah ok mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. alhamdulilah macha allah docteur macha allah waaw dañuy far di gis ni léeg-léeg ci nit ñi surtout jamono bu ñu toll nii nit ñi seen voix day jékki-jékki changé baat bi diis put bi metti wala di ñagas léeg-léeg sax ñu naan ko soj dafa soj wala muy xàqantiku yu mel noonu loolu nuñ ko mën a tuddee ci lan la féetoo ndax ban xeetu feebar la noonu.
alhamdulilah jërëjëf Mohamed Lawson si question boobu effectivement baat bu dee yooyu lu ko mën a andi bëri na bokk na ci ay feebar allergie da nga gis koo xam ne dafa allergique si wàllu poussière wala saxaar wala ay cuuraay wala ay parfum du coup yooyu su ko nooyee mën na ko sojloo soj boobu tamit su yàggee inflammation boobu muy def si bakken bi mën na wàcc ci put bi après mu dem ba am lu mu rey ci baat bi loolu benn anam la beneen anam bi mooy maladie virale yi maanaam soj yi nga xam ne moom la ñuy soj yu mel ni grippe wala yu mel noonu yooyu yu si ëpp ay maladie virale ay virus loo xam ne ñoom ñoo koy andi virus boobu tamit nu muy àndee soj bi si bakkan bi noonu lay jàppee muqueuse pharynx bi wàcc ba ci waxukaay bi te muy larynx donc larynx bi moom soo ko déggee cordes vocales yi foofu lañ nekk donc su fekkee dafa am inflammation bu ci am day perdre capacité bu doon tax wax bi di leer donc du coup day jouer ci tonalité voix bi bon am na aussi yeneen aspect yoo xam ne mën na nekk ay donj carrément yoo xam ne dafay màgg ci cordes vocales yi donj yooyu mën na bañ a nekk lu graw mais bëri na ci aussi yoo xam ne ay xeetu feebaru cancer la maanaam lu ñuy wax cancer du larynx bon cancer du larynx yooyu ñaar moo ëpp lu muy nekk les facteurs de risque maanaam li nga xam ne moom la ñuy wax ni moom mooy tax nit ki di ko am tekkiwul ne nag soo ko jëfandikoo rek par force danga koy am mais daanaka soo seetloo ñi ko am di nga jël ba ay 90 wala 95% yoo xam ne li ñu jëfandikoo loolu moo tax cancer du larynx boobu dal leen lu mel ni tabac lu mel ni alcool ñoom ñoo si gën a fës bon façon boobu nag ñooñu suñ ko amee baat bi day dee bu yàgg maanaam baat bi mën na dee ay 6 mois 1 an si lu demee ba si kanam nag si lay doo commencé di jàpp nooy bi ak yooyu donc si tënk daal baat bi dee yooyu moo koy andi comme ay feebaru estomac aussi mën na ko def fekkee nit ki dafay am ay problème reflux gastrique maanaam li ci estomac bi di yéegaat di ñëw si put bi souvent par guddi gi lay sonal borom mën na tax nit ki yeewu baat bi xaw a dee wala mu xaw a xuur voilà loolu tamit yëpp ci mën na nekk. alhamdulilah macha allah docteur Sylla docteur léegi tudd nga sànq wàllu amygdale dañuy far di dégg ci xale ñoo na xale bi dafa am amygdale léegi dañ koy xam opéré dindi amygdale yooyu ak mel noonu waa léegi amygdale lan mooy waral amygdale yooyu est-ce que lu tax ñu koy opéré daal waaw tax ñu koy opéré ndax aussi amygdale moom dinay jàpp mag ndax dinay jàpp mag tamit waaw. macha allah Mohamed effectivement amygdale yi xam nga amygdale ñetti xeet la minimum am na ñett yoo xam ne mën nañ ko jàpp benn bi nga xam ne moom la ñëpp miin mooy amygdale palatine mooy yow soo nit ki su ngaangee ci put bi fii côté bu nekk di nga gis benn boule bu fa nekk loolu la ñuy wax amygdale palatine am na lu ñuy wax amygdale linguale moom moo nekk ci ginnaaw bakkan yooyu ay amygdale yu ndaw la am na lu ñuy wax amygdale pharyngé boobu ñu ngi ci ginnaaw bakkan bi yooyu ngay dégg ni léeg-léeg su fekkee dafa yokku loolu ci xale lay ëppee ñu wax ni dafa am végétation boobu day tax xale bi day bëri lu muy soj bakkan bi di fàtt bakkan bi di xelli léeg-léeg muy bëri lu muy xàndoor des fois mu fàtt guddi gi ci biir nelawam di yeewu wala mu def ko ay nopp yu metti ba mën a dem sax ba di wàññi dégg-déggam bon mais pour revenir ci sa question li jëm ci wàllu amygdale mooy amygdale palatine yi nekk ci put bi yooyu souvent dina am infection bon ñaari sax man dama naan xëy na nit ki ku nekk ci ñun lu mu néew ci sa biir dund am nga infection ci amygdale yi def angine donc loolu aayul def infection ci amygdale yi aayul lu ci aay mooy infection yooyu di bëri bon bëriwaay boobu tamit dañ ko tënk ci wàllu xam-xam maanaam dañoo nekk nit koo xam ne dafa def angine ñetti at yu tegloo at bu ci nekk mu am ci lu mu néew ñetti yoon angine
boobu dañ koy tuddee lu ñuy wax angine à répétition. donc soo déggee ñu naan amygdale dañ ko war a opérer angine à répétition yi mu ëpp lu tax ñuy wax. am na yeneen raison nag lu tax ñu koy opérer mais angine à répétition moo ci ëpp. donc su fekkee dafay def ñetti épisode at bu nekk mu tegle ko ñetti at boobu dañ koy dugal ci catégorie angine à répétition. wa ilaa sax mun na fekk koo xam ne musul angine ci àdduna waaye ci benn at rek mu dal ko ci du toll juróom benn yoon boobu tamit dañ koy considérer comme angine à répétition. donc ñaari façon boobu boo xam ne ay nit ki dafa angine su ëppee ci moom ci anam yu mel noonu opération mooy faj. bon lan moo waral loolu parce que dafa am ay xeetu doomu jàngoro yuy joxe angine bu ci gën a dangereux su fekkee mën naa ko wax noonu moom la ñuy wax streptocoque benn bactérie la boo xam ne dafay faral di joxe angine à répétition. bactérie boobu lu dangereux ci moom mooy nu muy defee infection noonu ci amygdale bi mën na ko def ci yax bi def ci articulation yi def lu ñuy wax rhumatisme articulaire. mën na ko def tamit ci xol bi maanaam ci kër bi def lu ñuy wax cardiopathie rhumatismale. loolu su xasee ba am ay complication boo xam ne moo xam opéré nga moo xam opéré woo complication boobu xas na ba am loolu nit ki day obligé di faju daanaka faj bu yàgg boo xam ne ci complication yooyu su fekkee ci wàllu xol bi la moom dina dem sax ba ci opération pour xol bi. bon effectivement beneen aspect sa question mooy ndax dina dal mag ahankay dina dal mag mais léeg-léeg aussi ci wàllu mag dinañ ko jaawatle avec des pharyngites loo xam ne ay reflux gastrique moo koy andi. léeg-léeg aussi dinañ ko jaawale ak cancer maanaam su fekkee ne ki putam day métti ci benn façon parce que angine moom infection la. infection en général su ko amee yaram bi day tàng put bi di metti su ko amee ay ñetti fan su naanee garab moo xam naanu garab sax léeg-léeg day rees waaye méttit put boo xam ne dafay dem ay semaine ay weer loolu moom kenn mëntu ko tuddee angine. en général day fekk am na beneen feebar bu lëmu ci biir lu mel ne feebaru cancer boo xam ne moom moo fa nekk. voilà mais pour insister toujours ci li jëm ci wàllu feebaru cancer yooyu maanaam tudd naa ko sànq mooy cancer hypopharynx moom ci Sénégal ci cancer ORL yi moom mooy cancer bu gën a fréquent moom moo ëpp ci cancer yi. nu muy apparaître mooy put bi metti après nit ki am jafe-jafe ci wàllu lekk en général lekk yu dëgër yi lay gën a ñëkk am gàllankoor pour lekk ko maanaam lu mel ni ay yàpp après ay ceeb en tout cas lekk yu dëgër su demee ba ci biir même lekk yu nooy yi dootu ko mën a lekk ay lekk yu ndoxe rek lay mën a lekk su fekkee loolu yëpp def na ko te fajuwul dina dem ba lu ndoxe sax dootul mën a jàll waaw loolu su boobaa day soxla ay scanner ay analyse après ñu yóbbu ko bloc defal ko ay investigation lu si ëpp dañuy obligé defal ko raakol ci biir bu mën ci lekk bon traitement bi dafay yàgg dafa cher te souvent guérison bi tamit tax koo bëri donc mu nekk benn feebar xeetu cancer boo xam ne tax koo siiw trop si biir nit ñi mais mi ngi def ay dégâts yoo xam ne kenn xamul nu mu toll. bon de plus en plus nag ñun ORL ñu ngi ciy jéem waxtaan si médias yi ak yooyu pour sensibiliser si nit ñi comme ça ñuy teel a mën a ñëw hôpital ñu teel a mën a gis seen feebar loolu mooy tax ñu mën a am chance mën a wér ci feebar yu mel noonu. am na tuuti jumte sànq bu ma wax ci kàddu bi bu may dégluwaat laa ko seetlu maa ngi tudd amygdale linguale ne mi ngi ci ginnaaw bakken bi jumte la quoi ci ginnaaw làmmiñ bi laa bëggoon wax ndax lingual mooy lu jëm ci wàllu làmmiñ donc boobu benn précision rek la. alhamdulilah waa docteur Sylla jërëjëf docteur affaire yi moom affaire yi doy na war ay cancer hypopharynx yooyu nga tudd noonu loolu di def ravage xanaa nit ñi yéeguñu loolu bu baax information yi jàlluñu noonu bi ci topp mooy waa léegi-léegi nit ki ñu naan nga gis que nit ki am ay méttitu baat ay put yu mel noonu ñu naan que da ngay naan dara daal
citron wala da ngay jël ay lem te yooyu nekk ay infection est-ce que yooyu docteur ni ma la déggee nii ngay expliquer kii bi nii moom est-ce que yooyu dina faj loolu est-ce que yooyu mooy garabam. léegi-léegi sax nga jot ci nit ñu naan diw moo koy moccal yëf yi dañ wala bokk mu def la ko ay ñaan yëf yooyu mais est-ce que yooyu wóor na ndëgam loolu dina faj dëgg-dëgg loolu sax feebar yi may dégg nii est-ce que lii waa këru docteur ñoo ko moom est-ce que dëgg yéen médecins yi yéen mooy seen yéen a ko war a faj man de moom xaw nañu jaaxle ci mbir moom de docteur noo ñu mën a leeral loolu incha allah waaw kay jërëjëf. alhamdulilah ñoo ngi fàttali mbokk yi tey ñu sommes tey le 30 janvier 2021 di dalal fii docteur Ibrahima Silla mu ñuy waxtaanal ci wàllu feebaru put léegi dañuy bàyyi képp koo xam ne daal ku am daal laaj mën ngaa dugg laaj ko laajum balaa ñuy tëj incha allah émission bi mais ku am laaj daal mën ngaa dugg daal jërëjëf ok salaamaaleykum wa rahmatullah. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. aywa Cheikh Mouhamed Lawsan barakallahu fiik wa ahsanallahu ilayk ñu ngi jaajëfal docteur macha allah ci dalal gi ñu ko dalal ci groupe bi ak waxtaan wu am solo bi nga xamante ni mu ngi koy jàllale macha allah xam naa moom dafa mel ni émission bi moom man maa ko moom xam naa man moom danaa am ay question yu may laaj incha allah bi ci jiitu moom mooy comme ñun ay sëriñi daara lañu nekk ci biir daara di jàngale ak ku xam rythme daara ni mu mel daanaka da ngay xëy di waxale bind ba ngoon jot souvent dañuy dëkke ak baat bu dee toujours daanaka su deñee lu mat une semaine 2 semaines si dafay répété waat ñëw léegi may laaj ndax loolu wax ji moo ko waral wala ndax coono la ak lan mooy mën a dindi loolu comme actuellement sama baat bi ni mu mel nii daanaka lu bëgg mat semaine mu ngi nii la mel su may wax damay ànd ak coono lool métti lool ci man mais faaw ma ji ma wax léegi nag loolu nan la ñuy def ba mu mën a saafara ala kulli xaal te lii du sama baat naturel moom lii du moom mais nag baat bi daal dafay faral di dee lu bari loolu daal bëggoon nañ ci xam lan moo koy waral ak lan mooy saafara gi ala kulli xaal incha allah. waaw suñu deuxième laaj yi tamit moom mooy comme li nga wax ci wàllu asim nga xam dafa bari ñum leen dal waaw léegi koo xamante ni moom daf koy dal ba léeg-léeg maanaam xawma espèce su table lay def xawma mais dana toll benn jamono day mel day bënn dafay génne dët ak deret saa soo xamante ni rek moom asimam ñëw na su feeg loola génnut moom du am jàmm du mën a lekk dara daanaka naan ndox te dafay négocier ruy da koy négocier mais faaw rek loolu génn muy dafay xëy benn bis rek mu mel ni taab bu bënn ci biir génne dët ak deret bu ko defee mu raxas gémmiñam ba mu set rek da ngay daal di gis mu daal di koy tane ci bis boobu wala ci ñaari fan da ngay gis mu tane ndax loolu asim mën na def noonu nit di def taab ci biir ba nga xamante ni taab boobu mooy bën noonu di ñëw wala ndax loolu beneen def xeetu feebar la bu bokk teg feebaru baat ndax ñaar yooyu daal xam naa bëggoon nañ incha allah ku ñu ci dimbali ci ay tontu yu ñu mën a xam lan la ala kulli xaal barakallahu fiik. Mohamed, c'est vrai que cancer hypopharynx médiatisation bi moo des bon soo xoolee Sénégal lu ñuy ëpp lu ñuy tudd ci cancer yi mooy cancer du sein cancer du col de l'utérus yooyu moo ëpp lu ñuy tudd parce que bon xëy na moom la nit ñi gën a ñëkk miin gannaaw jigéen ñi la ëpp lu muy jigéen ñi lay dal sax la mën a wax donc organisation yi ak association yi dañ ciy mobiliser wu soo xoolee di jëm ci wàllu octobre rose sax bon c'est vrai que cancer yëpp moo leen tax a jóg mais daanaka ñaari cancer yooyu dañuy ëpp lu ñuy tudd donc alors que xeetu cancer yu bëri nañ
xeetu cancer yu bëri nañ ORL am na ay cancer am, soo demee urologie am na ay cancer am, soo demee chirurgie orthopédie dermatologiste daanaka spécialité boo jël rek soo fa demee li sëb di nga fa fekk di nga am na ay cancer yu ñuy faj mais manque de médiatisation mooy tax nit ñi duñ ko xam ba souvent ku mu dallu sa mbokk rek yow doo xam ni feebar sangam am na bon loolu nag c'est vrai que responsabilité ministère de la santé la ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ciy liggéey pour gis ci gën a sensibiliser nit ñi bon beneen bi mooy li jëm ci wàllu yenn traitement traditionnel yi bon ay citron ay lem yooyu moom ala kulli haal lu baax la ndax day faj bon mais lu nekk rek ak lu muy faj waaw lu nekk ak lu muy faj incha salaam bu muy tudd xabat sawda sax day faj lépp def ci sapide donc lu nekk am na lu muy faj xëy na ay soo xoolee c'est des médicaments ay produits yoo xam ne dañoo riche en vitamine C ak ay protéines su fekkee lem la ay glucides donc su fekkee nit ki dafa sonn mu sibiru wala mu am grippe dina ko may yaram bi kattan mais caageel nu dafay faj ay feebaru cancer rek wala yeneen façon feebar il faut que nit ñi mën a am ràññee ci côté boobu bon lu jëm ci wàllu traitement traditionnel aussi mocc yi ak yooyu bon en général ñun loo xam ne nekk suñu xam-xam aussi duñ ci bëgg aventurer wu lu bëri mais lu ci leer mooy su ma jëlee par exemple ñaari exemple ñu ngi gis ci des fois ay malades yoo xam ne ñëw hôpital ñu am taab yow médicalement xam nga lii da nga war a jël seringue nga jam taab bi nga vérifier su fekkee am na dëtt su fekkee dafa am dëtt il faut nga tijji ko bënd ko pour taab bi mën a génn mais da ngay gis koo xam ne dafa naan sëriñ bi dafa mën a woon lii du feebar hôpital bu ko kenn laal alors que yow xam nga ni lii moos feebaru hôpital la su ko seetaanee bañ koo faj infection bi dina gën a law soo matul dina dem ba dina mën a faat ba kenam donc yooyu aussi ay erreur la yoo xam ne nit ñi dinañ koy def beneen bi mooy léeg-léeg sax si wàllu corps étranger am na benn audio sax soo ma ko mee benn émission bu ma defoon rajo Sénégal soo ma ko mee dinaa ko partager si groupe bi bien que boobu côté corps étranger lañ doon waxtaanee mais di nga gis koo xam ne dafa woon yax bi càng si put bi bon Sénégal réflexe bi ñu njëkk am mooy suñu feebaree mooy ñu dem si mocckat donc su ko moccalee effectivement léeg-léeg dina si am tan parce que yax bi xëy na fu mu cangoon dina fa dañ day déplacé mais du tax mu roñ mu génn yaram donc des fois ay complications sax lay àndi parce que day jóge si lekkukaay bi fekkoon foofu la càng ñu mocc ko mu bënd ko continuer dem si yeneen côté pour baat bi léegi tax dina dem ba si sidit yu mag yi ba bënd sidit yu mag yi donc ñun bëri nañ ci cas yoo xam ne dañ cee rencontré yoo xam ne ay bloc opératoire dañuy mujjee da nga obligé tijji put bi di wër yax bi ndax mocckat bi mocc na ko ba effectivement mu déplacé wu voilà. waaw ñetteelu laaj bi tamit moom mooy comme léeg-léeg ñu yor ko xale yoo xamante ni ci biir daara ji dañuy gis ni pour ñu wax dañuy ànd ak coono bu métti te alxuraan xam nga léeg-léeg am diggante yoo xam doo fa mën a taxaw faaw da ngay jiima forcer pour mu dem mais da ci am gone yoo xam ne daanaka ñaari baat rek boo leen ko tegalee wala ñetti baat pour ñu wax ko mu àgg dañuy am problème boobu maanaam fond lañ dul am pour wax sax ab aaya bu àgg wala ñaari baat ñetti baat yu tàqale ko yu tàqaloo loolu dama koy gis léeg-léeg ci gone yi ñaare bu ñu tollee ci war a tari lu toll juróomi xisib wala fukki xisib ak juróom da ngay gis ni dootuñu ko man faaw da ngay nekk ak ñoom rek ñu tari genn wàll isib nga bàyyi leen ñu noppalu ñëw tariwaat benn isib nga bàyyi leen ñu noppalu ndax dañuy nekk nit ñu mel daal ñu néew doole lool ci kàddu loolu ndax moom ban xeetu feebar moom mooy jox gone loolu te loolu gis naa ne bari na ci gone yi léegi loolu incha allahu taala. macha allah ñu ngi jaajëfal suñu mbokk sëriñ daara bi di rafetlu intervention am ak ay question question bu njëkk bi maanaam baat bu dee bi ci daara yi loolu moom comme ni ñu ko waxee lu am la li ëpp lu koy andi nag mooy li ñuy wax malmenage vocal maanaam effectivement comme ni ñu ko waxee si jàng bi lay doon bon souvent si daara yi ak jàngalekat yi en général
suñuy jàngale dañuy jàng ci kaw bon ndongo daara yi rawatina suñuy tari dañuy tari ci kaw te seen tari boobu day yàgg donc yàgg boobu léeg-léeg dina tax baat bi dee ndax corde vocale yi ay xeetu muscle la rek comme yaram bi tànk yi nu muy sonne ndax def nga ay effort bi da nga dox lu bëri wala da nga daw lu bëri loxo yi ni muy toqee ndax xëy na bind bu yàgg corde vocale tamit noonu la ñuy sonnee ndax wax bu bëri rawatina wax boo xam ne dafay kawe ngay forcer di tirer ci muscle vocaux yi su yàggee dañuy dem ba dañuy mujj sonn loolu mooy andi baat bu dee boobu ñuy wax dysphonie donc loolu ciy gàllankoor mooy xëy na du dal ñëpp am ñoo xam ne mën nañuy xëy di yuuxu ba saa yu leen neexee te daal doon ci fekk mais am ñoo xam ne dañuy am sensibilité donc façon nit bu mel noonu moo xam ndongo daara la moo xam sëriñ daara la su gisee ni moom yu mel noonu daf koo yomb su boobaa foog mu moytu maanaam ne moytu di yuuxu mun nay jàngale en tout cas muy moytu daal yëkkati baat bi yenn façon boo xam ne ala kulli xaal lu mu mënti def baat dina mujj dee donc loolu daal conseil buñ ci joxe rek mooy loolu mooy moytu bi beneen bi mooy léeg-léeg aussi si daara yi ak système internat bi si dama ci xam xale yi souvent dañuy suñu lekkee daal duñ ci teg lu bëri ñu tëdd loolu aussi nekkul loo xam ne day yombal façon problème yu mel noonu parce que souvent nit ki day def ay lu ñuy wax ay reflux gastrique maanaam du am temps digérer donc day fekk estomac bi mi ngi commencé def digestion acidité bu nekk ci estomac bi day remonter su yéegee nag dafay lakk put bi di def baat bu dee bon am na aussi leneen luy mën a andi baat bu dee mais ba léegi si wàllu utilisation corde vocale la loolu nag nu mu mënee am si sëriñ daara bi am si ndongo daara noonu la mënee amee ak si képp koo xam ne dañ ko tuddee rek professionnel de la voix professionnel de la voix mooy koo xam ne day jëfandikoo baatam lu bëri mën na nekk journaliste bi mën na nekk jàngalekat bi comme mën na nekk woykat bi mën na nekk sax noddkat bi donc à force di xëcc si corde vocale yi léegi dina dem dafay am ay donj yu si màgg lu ñuy wax kissing nodule waaw loolu tamit dina rey baat bi bon beneen question bi def beneen enregistrement donc beneen question bi mi ngi jëm si wàllu amygdale yi bon si li ma yaakaar xëy na dina dugaat gën a leeral bon taab si amygdale dina am mais loolu beneen en général néew na lu muy bëndal boppam waaw parce que dina metti si mettit boo xam ne rarement que la borom di ko mën a muñ du ñëw hôpital di xaar ba affaire bi bënd donc yaakaar naa li mu tuddee taab dama jàpp ni caséem la maanaam infection amygdale su yàggee day dem ba amygdale yi day mujjee am ay pax si biir pax yooyu nag day am ay débris yoo xam ne day formé wu ci biir ñu koy wax caséem su génnee léeg-léeg day nekk benn genre donj nii mën na nekk comme donju ceeb mu ndaw wala mu xaw a rëy te souvent dafay xasaw donc soo ko fóonee da ngay seet ni xet bi dafa xasaw donc yooyu souvent si xeetu angine à répétition yi day amee léeg-léeg su amee pexe bi mooy effectivement ñu opérer amygdale bi bon beneen mooy xale yi nga xam ne dañu am des difficultés pour mën a enchaîner ay kàddu bon production wu wax maanaam nit ki sooy wax nit ñi ñu lay dégg dafa am fu muy jaar foofu muy jaar nag si dënn bi lay déparé maanaam day am air boo xam ne mooy jóge si dënn bi ak benn pression bu baax pression boobu mooy yëg si kaw mu entraîner vibration corde vocale yi tamit fekk amul dara lu leen tere ñu yëngatu bu baax son mën a génn donc su fekkee nit ki dafa am problème mu souffle effectivement déjà wax bi du mën a génn lu bëri donc su bëggee tegle ay baat yu bëri effectivement comme ni nga ko seetloo rek souffle bi day des donc wax bi ci du mën a sori donc loolu soo ko seetloo si xale li nga mën a def rek mooy comme ni ngay def rek nga xam ni effectivement jarul nga koy forcer du ko mën ndax kàttanam moo ko mayul xëy na mën a nekk borom asthme wala mu am insuffisance respiratoire bu tax du mën a enchaîner kàddu yi comme yeneen xale yi ni ñu koy defee. alhamdulilah macha allah am nañ mbégte lool waaw di kontaan si question yu pertinente yi yu Oustaz Cheikh Gueye di sëriñ daara
laajam yi mu dugal fii vraiment yu am solo waaw yu am solo trop trop dafa am na solo trop sax waaw di kontaan nag ci docteur Sylla ci leeral yi mu andi fii ci groupe ci laaj yi ñi fàttali mbokk yi tey di 30 janvier 2021 ci groupe Ar-Rahma ñu dalal fii tey docteur Sylla ñu xam na tey dañuy yem fii rek waaw ñu yem fii wala kenn doylul nag kenn doylul docteur Sylla xam na dinañ ñëw ak yow ci beneen jotaay incha allah su la sa jot maye nga mayeet ñu yeneen émission ci fii ci groupe Ar-Rahma kon émission bi tey di entretien dañuy ñaan rek mbokk yi ñu yemale ni yem fii tey laaj yi nag mun na ñëw après bu ko defee nag ñu jox ko docteur Sylla bu amee jotam tontu laaj yi incha allah kon ñoo ngi kontaan si ñëpp jaajëfal ñëpp di remercier bu baax a baax docteur Sylla ci beneen jotaay incha allah dinañ ñëw ak moom incha allah waaye kay jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah. alhamdulilah waa docteur Sylla sa kàddu mujj pour tëj émission bi kon incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Mohamed Lawson maa ngi lay jaajëfal di jaajëfal intervenant yi ak ñu doon suivre yëpp yàlla barkelal mais ñu fekkee ko si yeneen jotaay jërëjëf barakallahu fikum